Oucha béggee les gars charaat bu wér a wér di leen wax namoon naa leen ça fait un bail gars yi mais nekkoon si tinali rek xam nga doon gën a nekk si bagage yi mais de retour charaat char ñi nga xamante ni ñoo fi njëkk abonné ak ñi nga xamante ni ñoo mujjee abonné maa ngi leen di béggee bu baax a baax di leen wax rek ngeen abonné su ngeen abonné ba pare ngeen ba seen cloche notification pour vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am mais ay ceekona dañuy commencé mais gars yi tey dañuy ñëw ci Nit Doff Killer avant tout dama koy wax respect ci 10 ans show of the year yi nga xam ni doon na ko fêté à la TFM mu doon def live boobu live bu nice. Bon li ko waral mooy show of the year amul ci décembre bi xam nga te gars yi namoon nañ ko li ko waral mooy feebar bi fi am muy Covid 19 moo waral événement yu bëri amul pour nous faire plaisir Nit Doff fêté 10 ans de show of the year à la télé mu nekk benn live boo xam ni xam nga gars yi ñu ngi toogoon di ko seetaan mu nekk lu nice respect grand bi. Donc dañuy ñëw directement ci Nit Doff ak Dip Doundou Guiss parce que Nit Doff invité nañ ko si benn télé bu ñuy wax DTV émission bu fay am di guddi gi. Donc Nit Doff nag laaj nañ ko ci problème ak Dip sax bi ñu ko questionné ñu ne ko yaag Dip seen problème sori na trop mun tontu leen di leen non man jàppewu ma ko loo xamante ni bon am na fu mu àgg quoi. parce que moom mi ngi def li muy def man tamit maa ngi def li may def ndax bokku ñu benn génération man ak Dip Doundou Guiss. aussi moom Nit Doff Killer nee na Dip jommalu ko parce que defagu fi lu mu fi deful mais nag nee na respecté na ko respecté na Dip waaw respecté na ko trop. mais nag soo amee ay trigam ay affaire am loolu problème mu Dip la parce que nee na bi mu ko waree show na ko love bi mu ko waree tendre na ko la main maanaam bi mu ko waree teg na ko loxo parce que invité na ko ci ay concert am muy show of the year comme ni mu koy defee yeneen frères am yëpp mais nag nee na bu demee ba Dip yëg boppam ci benn affaire surtout mu juum def benn affaire après Dip ñëg continuer ci affaire boobu affaire bi nag lan la parce que ñu bëri comprendre ñu ci bëri man bu dee li nga xamante ni man fekke naa ko mi nekkoon jamono bi nga xamante ni Dip génne woon na son boobu di Youssou Ndour bi mu ko génnee Nit Doff dafa posté woon ci compte Facebook am bi lee daal ne léegi rapport dafa bëri rapport yi Sambay Mbayaan affaire yooyu noonu Dip gis si boppam moom tamit demaat ci pagam daal ni bu dee da nga am fi tuddal sama tur nga xam maanaam tëkk foofu Nit Doff ni ko tuddal sama tur après kii la jël photo Dip bi nga xamante ne ànd na ak moom mu partagé waat ko moom tamit si compte mu wane waxul ak moom mais Dip continué téye fu mu téye xam nga maanaam li ñu mën a wax mooy maanaam ñàkkal fayda kii la waxaatu si foofu noonu la problème bi démarré. mais nag li ma ci jaaxal kii la dafa wax ni moom ak Dip dañoo jàpp ni nit ñi dañoo jàpp ni affaire musique la alors que du loolu quoi problème personnel la entre ñoom ñaar ba mi ngi wax ni staffam sax xam na lu ñuy wax loolu nag man maa ngi koy doog a dégg xaw ma nag ndekete amoon nañ problème personnel entre si ñoom loo xamante ni kenn xamu ko woon ci loo xamante ni nekkul lu dul musique. même journaliste yi ko invité sax laaj nañ ko ba sonn ni ko lan la mu ne du loo xam ne dañ koy wax si télé ñoom xam nañ staffam xam nañ quoi. mais nag nee nañ ko si côté musique bi Dip di def lan moo la si déranger mu ni ki la ni Dip ñëpp xam nañ ni day def son di ma clash di wax donte mi ngi wax naan booy ñu ngi def di clash affaire yooyu noonu quoi. mais dem na ba expliquer ni am na benn commentaire boo xam ne benn gel mos na commentaire daal ni ko yow Dip daf lay tëkku ki la ni ko man kenn du ma tëkku ku ma tëkku xam man maanaam kenn du ma tëkku bu ñu ko yemalee ci cadre musique grave la comprendre parce que classe daf koy neex affaire yooyu noonu parce que ci tëkk boobu noonu après Dip def na benn sound classe ko si après kii la moom tamit ñëw ni kenn du ko tëkku moom amul nit ku koy tëkku mais classe nekk na loo xamante ni moom du ko bañ parce que day neexal game mais moom à chaque fois dafay wane ni moom Dip frère am la li nga xamante ni moom def na ko Dip bi xaaj defagu ko mais foofu parenthèse kii la damay ñëw parce que dañuy wax game jëlal exemple comme si Eminem ak Gun Machine nga xamante ni defoon na benn clash Eminem fayu wan ko ni ko booy man mënoo ma jommal j'espère que game la dëgg la quoi dem na ba moom woon na la si benn mbir pour man ci game boobu mu la si woo fekk si ko si parce que dama la respecté kii la lu tax depuis loo ay grand ñi ngi fi grand yi amoon lu bëri mais yow yaay seul bi nga xamante ne nii mën nañ la méngalu ak génération bi fi nekk kon pour man Dip am na si lu mu la woo fekk si loolu muy lan ci game
voilà donc nag comme ni nga ko waxee bu dee si leneen ak leneen loolu c'est autre chose mais si côté rap pour man bu la clashé bon ñëwal nga fay après on avance. kon man dama pas personnel loolu laa gis donte wax nga wax boo xamante ni mën nañ la comprendre bu dee da nga am ak moom benn problème boo xam ni dafa nekk problème personnel xamuñu ko nag. xamuñu ko parce que journaliste yi ñu ngi insisté dem na ba à la fin mu lay jëm a piégé pour nga wax problème mais nee nga doo si nu ngoo wax mais moom xam na staff Dip tamit xam nañ même les commentaires tamit xam nga ñu ngi gis gars yi di wax naan yow depuis lors yow yaay toog si télé di wax si Dip mais Dip du wax si yow affaire yooyu noonu alors que je pense que Dip su waxul si moom kon lu def ay sound di ko classe affaire yooyu noonu quoi. Dip dafa nekk ki nga xamante ni jamono jii ni classe dafa bokk ci li doxal affaire am voilà moom cherché wul ay piste wax na ko sax quoi ndax bi nga invité 2STV dégg nga lu ma Pape Sidi Fall ci aaru mbedd nee na ko man ngaa ko diglu naa sound mais juste na du ma ñëw pour ni bëgg naa am ak moom jaamu wala dara na ku nekk game li ngay game quoi alors que moom comprendre na showbiz bi ni muy demee kon nag ci la dëgg la booy bi sa frère la respecté nañ la ndax wax dëgg yàlla te a fait des tours wax comme ni nga ko waxee def nga tuuru Sénégal yëpp c'est SR yi xam nga voilà loolu on accepte aussi tamit Dip wax dëgg yàlla macha allah def na fi tamit loo xamante ni comme ni nga ko apprécié moom tamit bëri na ay morom yoo xamante ni defaguñ ko loolu tamit gars dañ koy nangu aussi morom yooyu tamit yàlla nañ ko def parce que game la gars yi loolu laa indi woon li nga xamante ni tey moo nekk sama retour sama first info pour yaatalal leen nit daw bi ñu ko invité DTV guddi gi alors que problème ak moo di parce que gars yi bëri am na ñi nga xamante ne tey comprendre luñ mais man problème bi fekkee naa ko li indi problème bi mooy comme li ma ko waxee kon gars yi yéen tamit seen commentaire nu ngeen ko gisee nu ngeen gisee kii la nu mu waxee si côté Dip waaw commentaire yi si suuf après su ngeen commentaire ba pare ngeen laal abonné te bu ngeen abonné ba pare ngeen ba seen cloche notification surprise yu bëri moo ngi ñëw xam nga fii comme li ma wax rek di nga am say info actualité waaw léegi nag info c'est info waaw info yëpp société bi di nga am seen info si rap bi yeneen ak yeneen international en tout cas de retour ñëwaat naa gars yi ayca bëgg